salaamaaleykum suñu mbokk électricien yi ziar nañ leen mbaa yéen a ngi am jàmm. Ok, suñu leçon numéro ñetteel bi waaye maanaam suñu ñetteelu numéro ci euh, formation naka la ñuy bindee symbole AutoCAD, naka la ñuy bindee symbole électrique yi ci AutoCAD. Donc ci ñetteel bi dañuy tàmbali ci dañuy wax expliquer naka la ñuy defaree symbole double allumage maanaam bu ñu déggee double allumage mooy luy taal ab benn interrupteur maanaam benn contact interrupteur buy taal ñaari ñaari lumière ñaari lampe. Donc comme ni ñuy def rek dañuy démarrer lépp ci cercle bi. Donc bu ñu ñëwee ci cercle ñu tracé suñu cercle nii. Donc tracé nañ suñu cercle yomb na bu ñu tracé nañ suñu cercle léegi dañuy ñëw fii ci ligne bi ñu def benn ligne ñi tracé benn ligne ñi fii ok tracé ligne nii nii après defaat nii maanaam ci misaal après ñu jëlaat cercle bi ñu defaat ñu ñëwaat fii ci même fi ñu tiire waat nii ok après ñu def nii ok. Donc gis nga def nañ suñu symbole double allumage mu ngi nii ñu def groupe. am na ñu koy dessiné nii mais ba léegi benn la maanaam def cercle nii ñu defee cercle nii dañuy ñëw def fii benn trait mu jóg ñu def entrée ñu defaat fii benn trait mu jóg nii benn trait mu jóg nii boo leen ko gisee ci plan aussi ngeen xam ne moom la nii. donc nga gis ne double allumage la waaw ok. Donc double allumage mais bii la ñuy gën a di farataal di def maanaam bii la ñuy gën a di farataal di def quoi mooy symbole bi. donc léegi dañ koy xool calque maanaam ñu ne def ko bii bu xonk maanaam ñu ñëw ci calque bi def ko maanaam bu bleu maanaam gis nga parce que booy dessiner dara da lay leer ne par exemple il faut nga lay defal couleur maanaam mandarga pour nit yi di ko mën a xam quoi comme ça ci plan bi va-et-vient yi ak simple allumage bu la neexee nga def couleur yu différent quoi bu la neexee aussi nga def benn couleur de toute façon électricien yi ñu mën lire plan bu ñu xoolee dañuy xam même bouton poussoir même prise symbole bouton poussoir symbole chauffage bien vrai que Afrique fii rarement la ñuy utiliser chauffage man mosuma ko utiliser mosuma ko gis fu ñu koy installé parce que bon c'est vrai que climat bi bokkul quoi ak climat Europe waaw muy noonu